salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi déglu ak di ñu topp am nañu mbégte dellu siwaat fii ngir wéyal suñu jukki yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci injil rawatina ci téere Macë. ñu ngi leen di sant di nuyu kenn ku nekk ci turam ak si santam di leen fàttaliwaat rek ne mën ngeen jokkoo ak ñin ci numéro yi nga xamante ni moom ngeen di gis wala ngeen bind ñu ay seeni commentaire ci suufu njàng yi bu ko defee ñu mën a wecc ak yéen ay xalaat ci li ñu jàng. numéro boobu tamit am na whatsapp mën ngeen jokkoo ak ñun ci whatsapp donc jukki bi ñu ngi ko tuddee sunu yaakaar donc tàmbale woon nañu jukki ci te Macë comme ni ma ko waxoon rek Macë ab taalibe la woon boo xam ne bokkoon na ci fukki taalibe ak ñaari Yeesu amoon te ab juuti la woon tey bëgg nañoo wéy sunu njàng ci beneen saar bi nga xam te ni moom moo topp ci saar juróom-ñaar bi di saar juróom-ñett ci téere Macë ni Yeesu fajee ku gaana bi loolu amee Yeesu wàcc sa tund wa te mbooloo mu bare topp ko noonu ku gaana ñëw sukk ci kanamam ne ko sang bi soo ko bëggee mën nga maa faj Yeesu tàllal loxoom laal ko naan bëgg naa ko wéral ca saasa ngaanaam daldi dañ Yeesu ne ko déglul bu ko wax kenn waaye demal won sa bopp saraxalkat bi te nga jébbal yàlla sarax ci yoonu Muusaa santaane ngir mu nekk seede ci ñoom nga mu njiitu xare ba. gannaaw loolu Yeesu duggoon na Kapernawum bi mu fa duggee nag ab njiitu xare fekk si ko mu ñaan ko ne ko sang bi sama surga dafa làggi tëdd ca kër ga te sonn lool Yeesu ne ko dinaa ñëw faj ko waaye njiit la ne ko sang bi yeyowuma nga dugg ci sama kër waxal genn kàddu rekk te sama surga dina wér ndaxte man itam maa ngi nekk ci ndigal te am naa ay xarekat ci sama ndigal su ma nee kii demal mu dem mbaa ma ne keneen ki ñëwal mu ñëw te su ma nee sama jaam defal lii mu def ko bi ko Yeesu déggee mu waaru ne ña topp ca moom ci dëgg maa ngi leen koy wax mosuma gis ci bànni Israël ku gëme ni kii maa ngi leen koy wax ñu bare dinañu ñëw jóge ci penku ak ci sow bokk lekk ak Ibrahima ak Isaaxa ak Yankoba ci nguuru aji kawe ji waaye ñi waroon a bokk ca nguur ga dees na leen sànni ci biti ci lëndëm foofa dees na fa jooy te yeyu ci kaw loolu Yeesu wax njiit la ne ko ñibbil ne am ni nga ko gëmee noonu ca waxtu woowu sax surga ba daldi wér Yeesu faj na jarak yu bari gannaaw loolu Yeesu dem kër Pierre ba mu àggee mu fekk gorob Pierre bu jigéen tëdd ak yaram wu tàng bi mu ko gisee Yeesu laal loxoom tàngoor wa daldi wàcc soxna sa jóg di ko toppatoo ca ngoon sa ñu indil ko ñu bari ñu rab jàpp Yeesu dàq rab ya ak kàddoom te faj ñi wopp ñépp loolu mu def na ko ngir lañu waxoon jaare ko ci yonent yàlla Esayi am bi mu naan fab na sunuy wopp gàddu sunuy jàngoro bi Yeesu gisee mbooloo ma ko wër nag mu sant taalibe ñu jàll dex ga laata ñuy jàll benn xutbakat daldi ñëw ci moom ne ko kilifa gi dinaa la topp fépp foo jëm waaye Yeesu ne ko till yi am nañu seeni kamb te picc asamaan am nañu ay tàgg waaye doomu nit ki amul fu mu noppal boppam noonu keneen ci taalibe ne ko sang bi may ma jëkk dem suuli samay baay Yeesu ne ko toppal ci man te bàyyi ñi dee suul seeni néew Yeesu dalal na ngelaw li bi mu ko waxee Yeesu dugg ca gaal ga ay taalibeem topp ko ca saasa ngelaw lu bare daldi yëngal dex ga ba duus ya sang gaal ga fekk boobu Yeesooy nelaw noonu taalibe ya daldi jege si yee ko naan sang bi musal nu ngi dee waaye Yeesu ne leen yéen ñi néew ngëm lu tax ngeen tiit ci kaw loolu mu jóg daldi gëdd ngelaw li ak duus yi lépp dal ba ne nemm bi ko nit ña gisee ñu waaru naan kii kan la ci biir nit ñi ba ngelaw li ak dex gi di ko déggal Yeesu faj na ñaar ñu rab jàpp bi Yeesu jàllee nag ba teer ca diwaanu waa Gadara ñaan ñu rab jàpp daldi génn ca sëg ya ñëw kar ko
ñaar ñooñu nag ñu soxor lañu woon ba kenn ñemewuloon a jaar foofu. ñarab jàpp daldi xaacu naan yow doomu yàlla ji loo ñuy fexeel ndax danga noo bëgg mbugal balaa waxtu wi jot. fekk amoon na ca wet ga géttu mbaam xuux yu bare yuy for. rab ya ñaan ko ne boonu dàqee sànninu ca géttu mbaam xuux ya. Yeesu ne leen dem leen. rab ya nag daldi génn dugg ca mbaam xuux ya ñu daldi bartalu daanu ca dex ga lab ca ndox ma. ba sàmm ya gisee loolu ñu daw dem dëkk ba nettali lépp ak la xewoon ca ña rab ya jàpp. noonu dëkk ba bépp génn seet si Yeesu. ba ñu gisee nag ñun ñaan ko mu génn seen réew. ci tënk rek gis nañu ci ni nga xamante ni noonu la alam bi déggale woon baatu Yeesu. comme niñ ko waxee rek Yeesu dugg na ci gaal ànd ak ay taalibeem ñuy war a jéggi dex ga dem ci weneen wàll wa. Yeesu ma ngay nelaw ci biir gaal bi. ngelaw ak duus yi daal di yëngu. géej gi sàmbara comme ni ko sama mbokk moo li di waxee. lépp jaxasoo. taalibe yi di yuuxu di xëccu wet gu ne. ñu daal di fëgg yee Yeesu ni ko kilifa gi ñu ngi lab. noonu Yeesu jóg sant ngelaw li ak duus yi ñu dal ndaxte xàmme nañu baatu seen boroom moom moo leen sàkk. noonu it gis nañu koo xamante ni ay nit yoo xamante ni rab moo leen jàpp ñu soxoroon lool ba kenn ñamuloon jaar fa ñuy jaar. waaye bi Yeesu ñëwee rab yi dañ koo xàmme ni ko kilifa gi loo ñuy fexeel ndax danga ñoo bëgg mbugal te waxtu mbugal bi jotagul. ci noonu ñu ñaan Yeesu bu ñu génnee mu sànni leen ci géttu mbaam boobu moo gën mu leen di sànni ca safara. Yeesu defal leen li ñu bëgg mu génn leen ci nit ñooñu wéral leen péng ba ñu mën a delluwaat seen sago dellu seeni biiru mbokk. kon gis nañu ni rab yi sax xàmme woon nañu nit kooku doon Yeesu te jóge woon ci yàlla ba mën a dégg baatam. kon ñu ngi leen gërëm di leen sant di leen ñaan yàlla mu barkeel leen te it li ngeen bëgg yàlla xamal leen ko ci njàng bi mu xamal leen ko. ñu ngi leen di jox daje beneen yoon ci yeneen jukki. ne leen yàlla barkeel jërë ngeen jëf. di leen fàttali rek ni mën ngeen ñu bind mën ngeen weccu ak ñun seeni xalaat ci suufu njàng yi wala ngeen bind ñu ci numéro yooyu nga xam te ni moom ngeen di gis. mën ngeen jokkoo ak ñun tamit ci WhatsApp. jërë ngeen jëf ne leen yàlla barkeel ba beneen yoon. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñi doon topp si suñu page YouTube di leen wax ni jërë ngeen jëf si li ngeen di wéy di ñu topp di seetaan vidéo yi te di leen ñaan mën ngeen ko partager ak seen ay xarit. mën ngeen si waxtaan te itamit su ngeen si amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj mën ngeen aimer waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit si page bi bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal si jàngale yonent yàlla Insa. jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel.